yow mi ñuy jiiñ nee nañ yow nga ñëw prouver nang leen jox sa tëflit wala sa karaw wala sa deret wala xam nga waxu ñàkk fayda weesuwul loolu. léegi nag ñun dañuy nekk ci phase offensive mooy ñoom comploteurs yi dootuñu nelaw de te dinañu xam ndax justice dina dawal justice am déet. ñetteel bi ma bëgg a wax mooy wala ñeenteel bi mooy sama garde rapproché yi nga xam ne jàpp nañ leen ci jàpp boo xam ne teguwul yoon. ma yégal leen fii nii bi may wax semaine passée dama ne woon procureur daf leen jàppalu waaye dem nañ ba xam ni procureur jàppaluwu leen ndax procureur bi incident yi amee fële ci Ciki ñoom dañu bëggoon coûte que coûte ci dimanche boobu mu jàpp leen procureur ne c'est une affaire d'agression nit ñi déposer seen plainte en bonne et due forme ñu instruire ko ni ñu ko war a instruire fu mu yem rek ñu xam ni fii la te loolu la wax moom ci waxam bi mu defee déclaration ñun ñëpp ñu koy dégg jeudi ci waxam dafa ne néew ma Massamba def néew ma Mademba dinañu instruire dossier bi ni ñu ko war a instruire ñu xool. bi loolu amee ñoom ñu def pression pour mu jàpp leen procureur joxul mandat ne bàyyi leen ba semaine bi passé parce que semaine bu tendue la ak audition Sonko bi ñu jox leen convocation ñu ñëw tontu si bu ñu ñëwee ñu xool ni ñuy doxalee mbir mi waaye bi ñu ñëwee ba fii ba ñu gunge ma ba biir tribunal ba ma dugg bureau doyen des juges ca la ñu joxe gendarmerie moo joxe instruction ne nañ leen kidnappé yóbbu leen directement Mbour loolu Sénégal rek la mun a am loolu ci réewu stalinien yooyu la lañ ko xamal te ñu ko def xam nañ ko te liñ jublu ci loolu xam nañ ko ndax dañoo préparé woon seeni mbir gis ngeen Macky Sall li mu xaalis bi mu leb yëpp gàndaay la ko jëndee xam ngeen su ngeen génnee fii léegi gis gendarmerie li mu fi def ci ay oto yu kenn xamul lépp gànnaay la ko jëndee lu mu ci jublu mooy duma yi ñu ko duma woon mars 2021 moom la mënul supporter ba léegi nag nu muy def ba créer provocation pour mën a jël sa revanche dal ci ndaw ñi gaañ leen moo tax la ñu amoon yépp ci effectif andi woon nañ leen Dakaaru semaine passée yaakaaroon ni nag damay naan ndaw ñi jéggu leen génn leen wala nangam ma toog rek di leen seetaan ba ñu ne suba la mbir mi ma def sama déclaration fi déclaration boobu nag dafa yàq seen plan yépp lépp la yàq xam naa ni bi ñu déggee déclaration bi moom ku leen fekkoon fu ñu nekk mel na ni dëj ñu ne kon il faut ñu ut beneen pexe boobu mooy li ñu def parce que jàpp ni suñu defee provocation jàpp samay garde du corps mbir mi bu siiwee rek ndaw ñi dinañu génn ñu am li ñu bëggoon parce que fi mu ne nii pexem yépp mooy fexe ba def ay provocation à chaque fois liste bi mu yor ci ay nit yi ñu war a jàpp ñu fexe ba jàpp ci ñaar wala ñett yóbbu procureur gaawantu def dossier ñu ne tëj nañ loolu rek moo tax ñu jàpp samay garde du corps waaye dossier bi su instruction bi jaaroon yoon ñoom dañoo déposer ay plainte ñun ñu déposer ay plainte ndax am na ci suñu nit ñu gaañ am na suñuy oto yu ñu toj su jaaroon yoon ni ñu jàppee juróom ci samay nit la ñu waroon jàpp ñi nga xam ne ñun tam plainte lañ leen ba tey jàppuñu ci kenn loolu mooy 2 poids 2 mesures ba léegi jàppaguñ ci kenn ci li ma yëg ba démb bokk am na ñun ci woo déglu leen bàyyiwaat leen ñu ñibbi kon lan moo teewoon ñu woo samay nit déglu leen bàyyi leen ñu ñibbi ba jour procès ñu woo leen ñëw comparaître librement loolu mooy 2 poids 2 mesures waaye sant yàlla rek parce que bu soobee yàlla bu mardee dañ leen bàyyi ñu dem seen yoon loolu lu ma am yaakaar la parce que teg nañu ci seen table ay preuves yu leer nañ nit ñi bokkuñu ci xeex bu gaañ nit bañ leen di jàpp waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy provocation yooyu itam am na lu ñu ci jublu woon mooy sama nemmeeku tour bi may def mooy bëgg a dagg seeni put gis ngeen premier jour bi lañ ma attaqué Joal andi ci gendarmerie loo xam ne kenn xamul nu mu toll sànni fay lacrymogène bi ñu xamee ni loolu mënumaa tere continuer li may def la ñu dem organiser ay nit
benn ndaw su nekk présidence de la république organiser ay nit ñu ne suñu ñëwee fii def leen provocation na ngeen fexe rek ba xeex am ñu profité ci jàpp jenn ci ñoom jàpp nañu noonu nag mën na gàllankoor nemmeeku tuur bi may yégal sénégalais ni bu soobee yàlla bis ni ki suba ajjuma dañu reprendre tranquillement suñu nemmeeku tuur incha allah parce que ni ma ko waxee rek 46 départements yëpp dañ fa teg suñu tànk bu soobee yàlla dem waxtaan ak sénégalais yi ci jafe-jafe réew mi déglu leen xam seeni problème waaye wax leen solution yu leer